rajo defaral sunu bopp moodu moodu yëpp a ko bokk ku ci jaaxle mbir na nga laaj Baye Diouf gindi la rajo defaral sunu bopp moodu moodu yëpp a ko bokk ku ci jaaxle mbir na nga laaj Baye Diouf gindi la rajo defaral sunu bopp moodu moodu yëpp a ko bokk. Waa asalaamaaleykum mbokku sénégalais yi ñu ngi leen di nuyu fii ci rajo defaral suñu bopp di jéglu nag ndaxte quelques problèmes techniques moo intervenir ci réalisation biñ bëggoon def tey ak yéen ñëpp ànd ceeg yéen ñëpp malheureusement comme ni ñuy wax nit ak yéeneem yàlla ak dogalam mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant di leen wax ne yéen a ngi déglu rajo defaral suñu bopp rajo bi nga xam ne lépp loo xam ne rek mu ngi laal doomu sénégalais fii ci Italie ci lay caytu di xool nan la ñuy trouver yoon wi nga xam ne moo gën a yomb ci ñun moo gën a baax ci ñun ba nopp di gën a dox rajo defaral suñu bopp comme ni tur bi defaral suñu bopp yàlla daf ñoo may xel pour fépp fu ñu mën a nekk rek lu ñu arrangé wul rek lu baaxul ci ñun rek ñu xool lan moo dox lu fi nekk tamit lépp luñ fa nekk nag lépp lu koy doxal ñu jëm ko caytu partagé ko ak ñëpp mbokk yi lii mooy rajo defaral suñu bopp suñuy wax nag rajo defaral suñu bopp mbokk yi kàllaama wolof mooy li ci ëpp ci ñun li nga xam ne moom lañ nàmp kàllaama wolof nag dañ koo nàmp mais malheureusement ñu ci bëri tooguñ ci taabal jàng ko te nag wax dëgg yàlla ñu seetlu ne fii ci Italie doomu sénégalais yi fi nekk yépp sooy wax italien dina am luñ for sooy wax français dina am luñ for waaye soo waxee wolof gi nàmp day leer nañ ci ñoom te day gaaw a dugg ci seen bopp mu mel ni rek làkk yëg la ci xol la làkk yëg la làkk bi nga nàmp ci xol la nekk te suñ ko waxee rek dafa mel ni laal nañ la te danga koy yëg mbokk yi dañoo wax wolof waaye xam ngeen ne Sénégal Afrique du benn làkk rek mais yàgg naa di wax tamit rajo defaral suñu bopp suñ sañoon yeneen kàllaama africain yi dinañ koy mën di ko jàllale ci rajo bi yàggul dara foofu ci sud ba nga xam ne wax dëgg yàlla doomu africain yu bari surtout nag Afrique de l'Ouest lii di Sénégal lii di Gambie lii di Mali lii di Guinée ñu bari ñu nga fa ñooñu ñuy wax kàllaama boobu ñuy wax soose mandeng wax dëgg yàlla ñoo fa ëpp foofu tamit yàggul dara ba mu fa demee jot naa leen taxawal ci benn groupe fermé groupe liste muy broadcasting lañ koy wax ci WhatsApp nga xam ne lu mot 300 personnes ñoo nekk ci biir mais duñ gisante loolu ci WhatsApp la am ñu tudd ko groupe broadcast wax dëgg yàlla gis nañ ne biñ commencé lépp lu ma wax rek ab xale bu ko tekki ci soose muy làkk mandinko daf leen gën a neex ñu gën koo yëg gën koo intéressé kon nag mu mel ni problème yi làkk biñ nàmp wax dëgg yàlla suñ ko gënoon mokkal lépp suñ ubbeeku day yomb ci lu bari suñ nekkiwaay fii ci Italie aussi day yomb waaye nag comme niñ ko waxee ñun yàlla daf ñoo may xel boo xam ne doomu aadama lay wax da ko war di ko caytu lu nekk situation bu nekk parce que nag liñ seetlu moo di ne ku déggul italien ñëw Italie nga bëgg tout de suite mu xam réew mi ni muy doxee day métti il faut que mu jël temps jàng làkk bi te même su ko déggee sax parfois du ko comprendre surtout nag su fekkee ne moom musul jàng benn làkk bi muy làkk dafa judd rek mokkal ko waaye yeneen làkk yi moom dafa laaj nga jàng ko te soo jàngul sa làkk lu dul namp ko rek te jàngoo ko pour nga dugg ci beneen làkk coono bu mag la loolu lañ seetlu looloo tax ci liggéey bi ñuy liggéey mbokk yi ci rajo defaral suñu bopp ñu utiliser kàllaama wolof comme ni ma leen waxee bëgg nañ utiliser yeneen kàllaama comme mandingo ak yeneen kàllaama yoo xam ne doomu Afrique ak pulaar suma jaam yi ak joolaa yi waaw du ma leen fàtte
yooyu yëpp wax dëgg yàlla suñ ko doon jàllale peut-être lu bëri dina leer waaye nag mbokk yi làkk sa làkk te nekk bitim réew làkk bi nga nàmp desul dafa def nga ubbeeku jàng beneen làkk surtout nag làkk réew mii ñuy nekk muy langue italienne te wax dëgg yàlla problème dañ am ca Sénégal muy làkk yu bëri yi Italie gii am na ko parce que Puglia soo fa demee damay dox ci dëkk bi ñuy làkk boo xam ne comprendre mu ci dara te italien lañ wane na rek làkk bi nga nàmp mu ci am njëriñ mbokk yi donc ci gàttal rek ngeen baalal ma ci guddaay bi ci gàttal rek lii su ma koy wax ndaxte ay fan fii yàggul dara semaine dernière maanaam juróomi fan ci ginnaaw dama publier woon benn vidéo boo xam ne suma benn ami ci WhatsApp moo ma ko yónnee woon mu nekk benn conférence boo xam ne ñu ngi ko defee ca dëkk bu sell ba muy Touba association bi ñuy ooyee Daaray Kaamil ñoo invité woon benn borom xam-xam boo xam ne wax dëgg yàlla dafa màcc xam-xamam dafa màcc trop ci mbirum kàllaama wolof ak jàng wolof ak jàngale wolof te yàlla def na moom tamit jàng na français ba am ci ay diplôme bi ma ko dégloo mu nekk ni mu waxee ci mbirum làkkum wolof bi wax dëgg yàlla ak jot na ñu jàngale ko te wàññi français bi jàngale wolof ba noppi à partir de wolof nga mën jàngale yeneen làkk muy français muy anglais muy italien yooyu yëpp wax ci neex ma trop ma publier ko ci suma page Facebook mu ngi tudd waa jooju mu ngi tudd Abdourahim Léyi bi ma ko partagé suma page Facebook wallaay en moins de quelques jours rek buzz la def ma ne xaw moo ne waxi xam-xam ndekete dina def buzz lu toll ci plus de 1200 personnes partagé ko fi mu nekk nii ci jàkk lépp ci diaspora bi te fi ñu toll nii presque mu ngi ci 15000 personnes yoo xam ne seetaan nañ vidéo bi suma xel nag dem ci waxam boobu suma xel dem ci ngëm-ngëm googu ñu amoon ñeenti at ci ginnaaw sénégalais yu bëri amoon fi problème yi jàng code de la route ndaxte xam ngeen ne bu njëkk soo yoree permis Sénégal mënoon nga ko convertir def ko permis Italie waaye nag coono ak problème yi ci amoon gouvernement Italie dindi loolu ko doomu sénégalais bu nekk fii ci Italie soo waree def code de la route da ngay dem jàng ko jàng loo xam loo mokkalu nag lu métti la ba maa ngi fàttaliku am na benn jigéen bu ma oon di jooytu ne moom ay fi muy liggéey dafa sore këram te su waree xëy 6 heures du matin presque 4 heures du matin wala 3 heures lay jógee këram bis yu du am yi temps day taxaw ci arrêt bi ba sonn te wax dëgg yàlla bëggoon na am oto dawal oto mais def na examen plusieurs fois te jàllul mu métti woon trop nag ci moom mbokk yi donc kooku moom on temps yooyu doon ma wax nan la ñuy def daal pour jàngale mbirum code de la route pour examen bi ci kàllaama wolof yàlla def ay weer wala ay at après ma xamanteeg ki ñuy wax Mohamed Seck war na yàlla juróomi at a ngi ni xamante nañ mais musuñ gisante parce que moom mu ngi dëkk Calabria man maa ngi dëkk Milan ci Lombardie ñu waxtaanoon nag mu ci waxtaan rek mu yëgal ma ne moom commencé na di jàngale code de la route ci internet bi ci WhatsApp ba ma waxee loolu nag mu mel ni dañ ma mën lañ njëngal ma ne ko Mohamed lii lu rafet la te liggéey la te nag wax dëgg yàlla dañ ko yaatal ñu yaatal ko jàllale ko ci Facebook yi jàllale ko ci rajo defaral suñu bopp ba waxtu wi tey macha allah sénégalais yu bëri dinaa bàyyi moom mu wax lim bi nan la toll sénégalais yu bëri am nañ examen code de la route am na sax ñu passé ñu dépassé niveau boobu ba yegg ci yeneen niveau ci mbirum code de la route moom laa invité tey maa ngi invité woon aussi Abdourahim Léyi parce que démb man ak moom ak Mohamed Seck nii ci téléphone ci WhatsApp bi waxtaan nañ ba créé benn groupe moom mu tuddee woon ko pekk mi mooy bureau bi boo xam ne mbir li ñu waxtaanoon mu intéressé ko trop ci mbirum làkk wolof pour la diaspora ak nan la leen mën dimbale làkkum wolof bu leer nañ ak mbindum wolof bu leer nañ mën koo bind mën koo liir mën koo wax nan la mën na dimbalee pour sa compréhension dëkk bi nan lay gënee dox mu nekk nag lu mun a am parce que mbokk yi rajo defaral suñu bopp xam ngeen ne biñ ko fondé ba léegi
ci wolof la ñuy wax te gis nañ ne nit ñu bëri ñuy topp ci rajo bi application bi lu mot 12 000 personnes am nañ ko mais aussi ci Facebook yi ak ci YouTube loolu nag day wane ne rek ne li ñuy wax du xam-xam boo xam ne dañ ko am rek di ko sotti mais li xew ci réew mi moom la ñuy jéem a tekki di ko expliquer nit ñi tekki bi baax na mais xam tamit loi bi baax na comme yàlla am na lu mu ñu ci jox ñu koy tekki ba noppi di ko faram-fàcce bi nag moo ëpp njëriñ te gis nañ ne sooy faram-fàcce ci kàllaama wolof ñu bëri dañ koy comprendre mbokki donc ñii lañ invité woon muy Mohamed Seck moom mi nga xam ne mooy jàngale code de la route ak Abdourahim Leye moom mi nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci mbirum wolof waaye nag depuis ce matin xawma lu yàlla na nekk jàmm waaye depuis ce matin gis nañ ne taalul WhatsApp am te man ak moom ñoo fixé woon heure bi tey à 6 heures kon nag xam naa ne waxtaan bi dañ koy def ñaari partie tey comme Mohamed Seck moom lañ invité moom moo nekk présent ñu waxtaan ak moom mi jàngale code de la route ak ci wolof nan la mbir mi taxawee su beneen yoonee ñu jéem a waxtaan ak Serigne Abdourahim Leye mbokk yi bu leen sori ñu ñëw dugal Mohamed Seck bu leen sori. waaw asalaamaaleykum mbokk yi yéen a ngi déglu rajo defaral suñu bopp ñu ngi am en ligne Serigne Mohamed Seck dëkk ca Calabria waaye waxtu wi ñuy wax ak moom mu nga ca réew mu dëkk bu sell ba muy Touba Mohamed ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw Baye Diouf maa ngi lay ziar bu baax a baax. waaw di nuyu auditeurs yi. waaw jërëjëf Mohamed comme ni ma la introduire di wax ne tey ñu ne Serigne Abdourahim Leye ñoo waroon tase pour waxtaan ci mbirum wolof ci diaspora bi yàlla dafa mel ni dafa am xat-xat yàlla na nekk jàmm rek waaye moo tax ma ne tey ñu def émission bi donc Mohamed ci introduction ñu bàyyi muso naa la présenté ci rajo defaral suñu bopp yow yaay ndaw bi nga xam ne yaay jàngale ci mbirum code de la route te Touba googu nga nekk mu ngi mel ni liggéey bi mu ngi continuer xanaa rek ñu bàyyi la nga nuyu mbokki nga présenté wu Mohamed wax noonu nan la mbir mi commencé ak nan la fan la toll fi mu nekk nii. Mohamed dégguñ la bu baax de dafa mel da nga sori dégguñ la bu baax. salaamaaleykum waa rajo defaral sunu bopp. leer na ñu ngi leen di bu baax léegi leer na waaw auditeurs yëpp. di jégalu ci retard yi. comme ni ko Baye Diouf waxee rek dañ ko programmé woon mais xam naa suñu mbokk moomu dafa am ay xat-xat ndax waxtaan wi doon na gën a neex bu fi nekkoon. man nag maa ngi tudd Mohamed comme ni ko ñëpp xam léegi moom defe naa yàgg nañ ci affaire yi. mbiru code de la route nag moom vraiment dañoo amoon ay mbokk yoo xam dañ cee amoon ay jafe-jafe. jafe-jafe mi ngi nekkoon ci ñi ngi dugg ci autoscole yi waaye explication bi dafa leerutoon ci ñoom. nit ki boo koy jàngal dara. ci langue boo xam ne déggu ko ba pare nga bëgg ko expliquer ci langue boobu même langue bi. day am problème. maa ngi jégalu acca waaw. waaw léegi nag loolu ñi am patience ñi nga xam ne am nañ patience lool mën nañoo jàng ci noonu. ba am li ñuy sàkku li ñuy soxla mais am na ñoo xam ne duñ ko fa xaar. léegi nag man am ñoo xam ne dañoo amoon problème yooyu. gisoon man ma am permis. vraiment ñu ma doon laaj ci code ay mbir ma leen koy leeralal. ñooñu insister ci man ma jàngal leen ko. ñooñu say dëkkandoor lañu woon. samay dëkkandoo lañ ci sud bi. waaw. ma commencé ci Calabria di ko jàngale. yàlla dogal ñi may jàngal ci lu gaaw dañ koy comprendre te nag ñi may wax ni nekku ñoo xam ne mës nañoo jàng école wala ñu jaar ci école italien yi mësuñoo jàng. ñu di leen ko expliquer won leen ko ci ay techniques yoo xam ne bu ñu demee def examen dañuy jàll. te lépp ci lu tegee ci yoon la nag damay préciser. ñu koy def di am ay résultat noonu nag nit ki boo dëkk ak nit xam ko bu baax mu xëy woon la permis da ngay laajte da nga naan
yow foo jëlee permis boo defee ñu ne la Mohamed kii wax Mohamed de moom moo ma jàngal boo defee kooku de daal di bëgg a jot Mohamed loolu nag moo dox ba egg ci Baye Diouf ndax sud bi que Calabria ak Milan 1000 kilomètres defe naa war na ko mat exact waaw mais ñi nga xam ne dañoo amee résultat ci programme bi ñoo dem wax ko Baye Diouf daal di koy dégg daal di may contacter ñu ciy wax ba mu xam li Baye Diouf it avant mu ciy dugal kenn vraiment da ko vérifier waaw comme ni ñuy defee ci mbir yu bari day dem seetlu xool ndax man lii ni bu ma ci dugalee nit ndax lu ma ci amee gàcce exact dugg na ci groupe ba sax xool li muy jàngalee ak programme li muy doxee soo ko mën a def émission wax ko ñu bari exact par la suite ñu bari ba ma Baye Diouf ba ma invité moom jour boobu sax man mënu moon liggéey na appel yi may recevoir ci Italie gépp nag waaw ci la ñu bari commencé dugg ci programme bi di ko jàng vraiment di amee résultat dem ba yëf yi nekk automatique nga xam ni ku jàng ba pare yow yaay dem di ko wax ñeneen waaw nga xam ni moom Italie amul benn dëkk wala benn province boo xamante ni ci ñi nga xam ne ñi ngi ci réseaux sociaux yi koo xam ne xamul sama liggéey xamu ko tout à fait waaw fépp Italie ba génn Italie sax waaw ba génn Italie dinañ ci ñëw Mohamed effectivement comme ni nga ko waxee ñu bëri xam sa liggéey waxtaan wi ñu defoon ci Facebook fa naa ak ci rajo bi fa naa ne fa la jóge woon à part ñi dëkk Calabria ñi nga xam ne ñoom nga dëkkandoor n'est-ce pas waaw te mën ni nga ko waxee mën naa la témoigner amul kenn koo xam ne te léegi mu mat juróomi at fon naa amul kenn koo xam ne ñëw na ma di ma jooytu te sénégalais moom soo ko booleeg ni su doxu rek dafay ñëw wax la amul ci kenn nag koo xam ne au contraire li ñuy def mooy di rafetlu liggéey bi mais Mohamed il faut ñu balaa ñuy ñëw ci résultats yi parce que nag nañ njëkkee sax ci résultats yi après ñu expliquer Mohamed yow njàngale mi ci WhatsApp nga koy defee. ci WhatsApp laa koy defee waaw. maanaam da nga créé benn groupe WhatsApp boo xam ne sa élèves yëpp ci lañ nekk. maanaam ay groupe sax la du benn groupe. waaw. ay groupe yi nag li waral groupe yi ma créé mooy dama ko def ay niveau parce que code bi comme dafa gudd dafa sori dafa yàgg. waaw. damay bañ ñëpp daje ci groupe bi. te bokkuñ niveau. ma def ko ñetti groupe. waaw ci ñi def patente bii. ñi def patente bi waaw. waaw boo tàmbalee ci commencement bi nga xam day xaw a compliqué jox la base bi expliqué ba nga xaw a yeewu ci affaire bi. waaw ñu yóbbu la ci groupe 2. ok. boo duggee ci groupe 2 bi ñu expliqué la ba nga jeexal programme bi ñu yóbbu la ci beneen groupe boo xam ni. foofu moom ñi préparé examen ñoo fa nekk foofu sax liggéey bu gën a intensif moo fa nekk. waaw nekk ak yow ba nga mën a dem ba wóolu sa bopp. waaw nga xam ne yow booy dem examen yow yaa yàkkamte dem defi examen mais kenn du la pousse ne demal defi examen. ok léegi donc mu ñetti niveau A niveau B niveau C disons niveau C mooy ñi pare mais njàng mi nan nga koy defee da ngay joxe ay image wala ay audio rek lay doon. man na bàyyiwuma dara Baye Diouf damay dox ci mbedd yi sax di filmer di envoyé. ok support yi tamit bari na WhatsApp fa la ñuy jokkoo maag nit ñi mais nag dama am na chaîne YouTube. waaw. chaîne YouTube bi wax dëgg yàlla démb ba ma koy vérifier 300 et quelques vidéos dugal naa ko ci chaîne YouTube canal YouTube bi. te loolu yëpp ci mbirum code de la route la. ci waaw du code bi mais code bi moo ci ëpp. parce que danaa ci yeete tamit ci yeneen mbir. lépp ci liggéey bi rek liggéeyu defaral suñu bopp. waaw. yenn saa yi nga am koo xam daa war a bind ubbi site woola di la ci laaj wala nga ko wax moom directement da ngay def benn vidéo rek expliqué ko bu ko defee ñëpp mën koo jëriñoo. waaw bu dem ci page bi da nga ko gis. waaw support yooyu nag laay utiliser. di ci def ay vidéo ay démonstration image leeral expliqué ba nga xam ni. boo jàngee ci WhatsApp bi jàngee ci YouTube bi vraiment da ngay comprendre léeg-léeg sax am na ñoo xam ni. niñ koy comprendre ñoo koy gën a comprendre sax waxuma ko pour sama bopp nag mais dama ko wax pour ni ma ko nit ñi di nekk. waaw ñoo koy gën a comprendre sax tubaab yi nekk ci auto école yi di jàng waaw. loolu moom am nañ ko ci programme bi. te loolu yëpp ci kàllaama wolof du ci italien. waaw ci wolof. ci wolof waaw xam nga loolu tamit ñu bari da leen di jaaxal. parce que di naan la code bi booy def examen amul wolof italien la français ak allemand. waaw. mais nit ki bu fekkente ne da nga koy jàngal benn affaire. ci italien mais boo ko waree expliquer boo jëlee baatu strada. wax ko lan mooy strada ci baatu wolof ne ko strada kat mooy mbedd. boo génnee sa kër yaa ngi ci mbedd mi loolu mooy strada. moom bu gisaatee strada day xam ne lii mooy strada.
lii mooy strada waaw te strada. waaw bu ne lan mooy carreggiata nga ne mooy tali bi. fi nga xam ne fa la véhicule yi circuler. waaw nga xam ne yow boo ciy jaar da ngay jaar jéggi mais doo ci taxaw. ok bu ko defee moom bu déggaatee carreggiata day xam li mooy carré. allo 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 Mohamed. maîtriser affaire yi buy def examen du am problème. allo waaw dama ne boo ko préparé ci loolu. waaw. buy def examen mën na cee am benn mën na cee bañ a am benn jafe-jafe. d'accord mais léegi yow soo ko waxee lan mooy carreggiata nga wax ko nga won ko image ci wolof parce que doo ko teg ci wolof mais da nga naan strada mooy mbedd donc da nga koy teg carreggiata nga mooy fi nit ñi di fi oto yi di daw parce que mbedd dafa boole carreggiata ak carreggiata ak waaw ak corsia léegi nga da nga ko koy faram-fàcceel mu comprendre ko ci làkkam bi mais moom question bi nga xam ne moom su demee examen moom su fekkee ne est-ce que il faut obligatoire mu mën bind wala mu mën lire première question. maanaam mën a lire day tax mu gaaw ci nit ki. waaw mais ku mënta lire dina def examen ku mënta lire am nga possibilité booy def examen. waaw nga demander ay support audio mooy ay cuvier yooyu tag. ok ay cuvier waaw. waaw loolu lu tax ñu def ko mooy koo xam ne mënul lire. loolu donc ku mënul lire mën nga def examen boo xam ne doo bind da ngay dégg di tontu. waaw mais pour nga mën a am niveau boobu mën na dem ba def loolu nag dafa xaw a jafe foog nga def travail bu xaw a mag parce que da ngay dem ba baat yi cuits yi bu ci nekk buñ ko waxee bu résonné sa nopp rek nga xam ndax vero wala falso. te demande yi ñi ngi toll ci 7166 demandes. ok te da nga war a tontu vero ou falso. ci 40 demandes waaw. ci 40 demandes da nga war a télé donc même soo mënul bind mais da nga dégg audio bi da nga war a tontu vero wala falso rek nga war a tontu. wala falso waaw. ok donc loolu wax dëgg yàlla ndimbal la parce que ñu bëri dañoo yaakaaroon ne par force da nga war bind mais même ku mënul bind mën na passer code de la route n'est-ce pas. man naa nekk mais yombul nag damay bañ ñu jàpp ni lu simple loo xam da ngay ñëw rek def ko déedéet parce que ñu bëri dañuy def erreur boobu. non am na ñu ko def ñu bëree bëri ñoo xam ne mënuñoo lire mënuñoo bind. mais vraiment jàng nañ ba ñi ngi seen permis instant biñ toll nii. waaw mais effort bu mag lañ def tamit. tout à fait xam nga. Mohamed comme ni ma defaral suñu bopp dara yomb ci. waaw defaral suñu bopp dara yomb ci ku yaakaar ne lépp lu pare ngay jël yóbbu du noonu il faut nga def sacrifice temps ak préparé wu te yow da nga leen di préparé di leen jox ay examen ñu koy def ci yow. waaw da nga leen di préparé. waaw donc man li nga xam ne moo gën a nekk préparation mooy temps bi patience bi ñuy am ñun suñu liggéey. exact. parce que autoscola yu bari moom boo demee def inscription li ñuy defaale mooy versamento yi ak visite médicale yëpp dañ la koy def loo ci saasa nga xam ne boo amee 3 mois 4 mois day bëgg a commencer scadérer. ok. boo defiwul examen da ngay perte lépp ñun nag loolu duñ ko def. dañuy ànd ak yow rek temps boo mën a def baax na ça mi ngi dépendre ci yow mi da ngay jàng rek. ok te am na ñu déggul ñu mënul bind mënul lire jaar ci yow. ak am patience souffrir. pour ba noppi jàll examen bi am na. am na du benn du ñaar bari na lay wax bari na. tey émission bi ni mu demee la waaye amoon ñoo xam ne nangoon nañu dugg fii def témoignage waaye nag yëf dafa xam ak qualité bi. exact. waaw léegi Mohamed mën nga ñu wax bi nga commencé ak léegi ñaata nit ñoo jaar ci sa école code de la route WhatsApp def examen code de la route am ko ñaata nit. waaw comme ni ma la ko waxee démb. yemutuma nekkatuma rek ci patente bii bi mais maa ngi ci patente supérieure yi. nañ njëkkee ci patente bi. léegi. patente bii bi maa ngi toll ci 464 personnes yoo xam ni passé nañ code bi te daaw ci heure yi daaw daanaka ci heure bi. waaw 300 et quelques personnes laa waxoon ni moom la amoon 300 nangam. waaw léegi ñu ngi ci 464 personnes ki mujjee am ak démb la passé examen. 464 personnes. nañu wax démb vendredi la passé ki mujjee am 464 personnes. nañu wax patente bii rek. te ñëpp sénégalais lañ. ay sénégalais non sénégalais gambien ak bissau guinéen waaw loolu tamit foog ma préciser ko ci gambien ñi ngi jàng. ñu ngi jàng ci ban làkk te xaw a dégg olof. te dégg wolof. ci langue olof bi la ñuy jàngee loolu moo taxoon émission bi sëñ bi lay waroon naa ñëw. oui parce que olof bi dafa riche. dafa riche gambien yi ñi ngi jàng fii peut être mën na laa wax ay gambien ay turu gambien yu bari yoo xam ni fii lañ amee permis
ak ñi dëkk Guinée Bissau. waaw mais dëkk bi Guinée Bissau xanaa dañuy dégg wolof. dañuy dégg wolof. waaw dañoo dégg wolof. dañuy dégg wolof xaw ma nag nu mu demee man kay jaaxaloon na mais. waaw am na ñu dëkk Guinée Bissau ñoo xamante ni bokk nañ ci programme bi. waaw parce que xam nga Guinée Bissau yu ci bëri avant ñuy immigré dañuy ñëw Sénégal. dañuy immigré Sénégal te suñu nekk immigré Sénégal dañ fay dégg dañuy jàng wolof te biir Bissau sax wolof ay wolofam fa yu bëri. D'accord léegi donc 464 disons li ci ëpp sénégalais gambien et Bissau guinéen jaar nañ ci scola defaral suñu bopp sax laa koy tuddee léegi école defaral suñu bopp jaar nañ fa ba am seen patente seen code de la route bii am nañ ko. waaw ak Mauritanien fàttewoon naa ko. waaw Nouakchott soo fa demee capital marché bi fa gën a rëy. mu tudd marché capital ca Nouakchott wolof la ñuy wax naar yi sax wolof la ñuy wax. pour se dire waaw. waaw donc mu nekk donc 4 nationalités africaines yoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jàngal ci làkk kàllaama wolof ñu ñëw jàng fii ba am ci permis loolu de wax dëgg yàlla ndam lu mag la Mohamed. léegi nee nga ma à part patente bii bi am nga beneen type de patente bi ngay def muy patente yan la noonu. patente ci mooy ñiy dawal. patente ci. mooy ñiy daw camioniste yi. mooy camioniste yi am na ñuy jàng foofu ci yow tamit. waaw am na déjà 17 personnes yoo xam ne passé nañ code bi. ba am ko. ba am 17 bi maanaam 17 personnes passé nañ code bi ñenn ñaa ngi def guide ñenn jot nañ ci seen permis. mais 17 yi am na ñoom ñëpp code bi code. am na ñëpp code bi am nañ ko te moo gën a jafe. te booboo gën a jafe kañ te loolu bi nga ko commencé yàggul. boobu yàggut te Covid bi sax moo ñu baare ndax ñu bari ñu ngi war a def examen mais retard yi moo tax dañuy toog lu yàgg soo ko def examen. ok sinon normalement heure bi waroon naa fekk ñu jege 50 yi. waaw bari na ñoo xam ne fi ne ñu ngi waaj a def examen. d'accord léegi Mohamed beneen mbir mi après ci dafa am beneen ko ci booy jàngale. ci kucci mooy lan. mooy carte de qualification boo am léegi jamono ji am patente ci rek doyut pour nga nekk camioniste foog nga am carte de qualification. carte boo xam ne day wane ni yow qualifié nga ci wàllum da nekk laboratoire mobile. ok. loolu nag dañ koy jàng tamit comme ni ngay jàngee affaire yi boobu nag am naa ci 2 personnes yoo xam ne jàll nañ mais ba ma ko commencé daa yàgg dara nag maa ngi soog a jeexal programme bi sax. ok. jërëjëf donc mais li ñu bëgg a xam wax dëgg yàlla man de comme ni ñuy wax tey su ma yoroon drapeau nee naa nag drapeau defaral suñu bopp mooy njàngal code de la route bi ngay def parce que wax dëgg yàlla dañ cee kontaan ni nga ko defee mooy wane ne rek ne suñu problème yëpp suñ caytoo utiliser suñ sonn ci suñu problème solution dina ci am te loolu lu ma leer nañ la bés bu nekk ma gis ko. Mohamed waaw léegi nag ñoom ku bindu ci sa WhatsApp bi mooy Scola defaral suñu bopp sax laa koy yooyee encore. nan lay defee pour mu dem defi examen parce que moom jaarul ci auto école nan lay def pour def examen. waaw loolu xam nga auto école yi intermédiaire lañ rek. maanaam voie bi ngay jàpp def examen boo demee ci Google boo defee sax comme fare patente da privatista moo ñu wax la ko. privatista waaw mooy candidat libre ci France. waaw nga xam ni candidat libre doo dem auto école man ñu bari dañu may woo mais dama leen di wax sax bu ngeen doon lire wala ngeen am ko leen ko indiqué jarul sax ngeen woo Mohamed ndax lu simple la. da ngay dem def examen motorisation civile directement sans nga jaar autoscola. sans nga def waaw motorisation civile ngay def. waaw ngay bind. man nag defar naa ci ay vidéo di leeral module yi ngay compiler document yi ngay lijji bu njëkk sax maa ko doon compiler. waaw mais nee naa leen su ma leen ko dee compiler day yomb trop ci yéen day tax bu ëllëgee ba nga ko soxlawaatee wut ku leen ko defal te bu ma leen expliqué ni ñu koy defee bu ëllëgee ba nga ko soxlaa. bu leen woo kenn ku leen ko defal. ok lépp nag ci xeetu njàngale la rek. léegi nag gars yi ñu ngi préparé dem def examen. waaw di envoyé email am na yoo xam ne mënuñu wax sax ubbi bind email léegi ñu ngi bind ay email di ko envoyé. di am ay rendez-vous la ñu koy def. exact loolu wax nga wax bu am importance ubbi mail yooyu yëpp ci mbir mi il faut que nit ñi lu am importance la ci communauté bi parce que lépp léegi ci communication à travers email la xam naa ne def naa ci benn émission sax ba expliquer luy speed expliquer leen ko yooyu yëpp. waaw léegi mais nit ñi dañuy déglu rek mais parfois duñu agir parce que agir bi moo am njëriñ ndaxte ñi nga xam ne yëngu nañ
ba ñëw di jàng di bàyyi seen temps di jàng ci yow ba suñ deful coono boobu suñ ko deful dara mënoo ko am parce que nag defaral suñu bopp comme ni ma la wax soo ñëwee ci réew ma jàmbur bugg a defaral sa bopp wax dëgg yàlla il faut mu ànd ak coono il faut mu ànd ak ay difficultés yoo xam ne da nga koy jéem a yow dépasser pour mën a def loo xam ne wax dëgg yàlla dina la jëriñ say mbokk waaw Mohamed 464 personnes plus 17 yoo am C bi 464 yi permis B la 17 yi ñoo am permis 17 yi ñoo am permis ci bi ci bi doué donc presque su ma yeboo ne yaa ngi xaw a jege ci léegi tey nga yegg ci 500 personnes yi te loolu ci communauté sénégalaise communauté africaine la loolu de wax dëgg yàlla lu am njëriñ la di la ci wax bravo rajo defaral suñu bopp yu mel nii fu mu ko gis da koy sawar siiwal ko ndaxte day wane doomu sénégalais yi doomu africain yi nekk fii ci Italie Italie du dëkk bu compliqué waaye nag da nga war a xam nu dëkk bi di doxee pour nga mën cee taxawal say mbir yoo xam ne te wax dëgg yàlla liberté am na fii liberté mooy liberté lu fi am la te loolu nag nit ñi dañ cee war a jànge mais nag liberté mooy nga respecté tamit doxalini réew mi ndaxte nag dawal oto te yoroo permis loolu wax dëgg yàlla gis naa sax ci keroog ci internet ay police locale ab police locale jàpp ci ab sénégalais di dawal ñetti yoon te ñu arrêté ko ñetti yoon te yorewul loolu ñuy wax permis wax dëgg yàlla loolu du lu rafet Mohamed wax dëgg yàlla mbir mi am na njëriñ léegi mais ban difficulté nga am ak sénégalais yi pour jàngal leen ak sa élèves yi ban difficulté moo ci nekk. waaw Baye Diouf moom lu baax wala lu baax loo gis rek faw mu am ay difficulté yi ci nekk. surtout bu fekkee bëgg nga jàngal ñoo xam ni bon nee nañ musuñoo jàng. fi ngay commencé lu ci gën a bari difficulté mi ngi ne ci tàmbali ba. Exact. ci commencement bi am na ñoo xam ne ku amul dara ci patience du comprendre day ñëw rek affaire yu metti mu daw. léegi nag liggéey bi may def nag mooy fexe ba téye ko ba du dem lu foofu laay amee difficulté mais maa ngi ci am yàlla ngi ci suturaal. waaw. ndax bari na ñoo xam ni am na benn anecdote laa lay nettali koo xam ni ba muy commencé. premier jour bi samay tàmbali ñu toog ñaari fan mu envoyé message bu xaw a tàng. ah bon. waaw wax ma lu ne mu ne teg ba déglu message ba daal di koy woo téléphone. di waxtaan ak moom jël du mat presque 15 minutes di ko expliqué ne ko nag il faut nga am patience boo yàkkamtee li nga bëgg nii dana jafe pour nga am. nu mujjee allo. dana am. ma ne ko nu mujjee waaw. allo waaw. allo waaw. léegi fii 15 jours laa ko wax may ma fii 15 continuer fii 15 jours. boo ci gisu sa bopp may naa la nga dem bu fekkee am na loo ma jox rek ma delloo la ko. est-ce que. moom laa ko defal ne ko loolu laa la may yeew ñu continuer avant ñu am 3 jours 4 jours soo woo ma ne ma deuxième versement bu ma la war a defal fan laa koy dugal. waaw ma ne ko yow mu ne ma sëñ bi wax ma fi ñuy dugal léegi ñu dem ba ci biir. mu passé examen mu war a passé examen code bi. am ci difficulté ndax fa mu nekk amu fa résidence ak yooyu noonu ñuy def rek. affaire bi mu ci am problème rare nag gisatuma ko fenn ba bu yàggu dara la ma envoyé message ne Mohamed def naa examen dama transféré ci beneen dëkk def naa examen code bi ma koy toon ci loolu nag muy ree ba jàll mu ne ma vraiment bu doon ni nga amee patience kon duñ egsi fii ndax man génnoon naa ci lépp man. ok kon yow patience. foofu laa amee difficulté. patience ak waaw parce que sénégalais kuy jëflante ak ñoom te patient wax dëgg yàlla doo dem waaw il faut beaucoup de patience. parce que parfois dañuy jiital seen bëgg-bëgg trop te duñ bugg a sonn mooy indi problème yi man loolu ngay wax gis naa ko ci mbirum immigration patience bi wala gis déposer benn kayit sa morom génn la rek yow nga ne lu tax sa bos génnul te bureau yi traité dossier yi bokkul yu mel noonu dama koy gis parfois ñu mere la ci sax wax la wax ju xaw a doy waar mais comme ni nga waxee rek mooy patience xam li ngay def ne yaa ngi ko teg ci yoon parce que nag lépp looy teg ci yoon rek jarul xuloo jarul xeex continuer sa yoon rek ba yàlla génn résultat te loolu ñu ngi ciy kontaan léegi Mohamed à chaque fois suñ defee émission nit ñi dañuy laaj sa numéro de téléphone
te parfois xam naa ne jour suñ joxee sa numéro téléphone moment yooyu moom xam naa ne message dina bëri ci téléphone bi. waaw c'est ça loolu am na. balaa ñuy joxe sa numéro dama bëggoon nga expliquer procédure yi nit ñi parce que nit ñu kenn amul joti di tontu 500 personnes ku ci nekk nga koy tontu loolu dafay métti ci yow for naa muy à peu près li may vivre rek moom ngay vivre mais lan nga leen di digal ki nga képp koo xam ne intéressé wu na lan nga leen di digal avant tout. waaw balaa dara ma damay expliquer. wax leen lan moo tax léeg-léeg ñu mel ni man. boo leen dee woo doo leen jot. maanaam xam nga mbiru jàngale code dafa ànd ak ay enregistrement ak tëju man su may enregistré fi ne sama famille kenn du ma jege sama kër. ñëppay sori. déjà rek loolu difficulté la ci kër gi nga xam ni man su may enregistré du ma bëgg kenn ku ñëw du ma bëgg benn bruit. de fond. léegi nag loolu su ma koy def. day ànd ak tamit damay daw appel yi. da ngay bloqué appel yi waaw. sinon ko su ma dee jël ñi may woo kon li tax may def ñi may woo du ma ko mën a def. du ma mën a jàngale. exact. moo tax damay préféré toujours mooy ki may woo ki nga xam ne daa jël sama numéro bëgg maa contacter ci affaire permis mu bàyyi message rek. na bàyyi message rek. waaw te xaar rek man su ma noppee moom amul kenn ku may woo wala nga bàyyi message te du ma la contacter waat amul. exact waaw mais mën naa xaw a yéex tuuti ndax liggéey bi tax. liggéey bi dafa surtout nga am 3 programmes yoo war a kii. waaw moo tax mais nag ku ma envoyé message dinaa la expliquer envoyé la ay leeral wax la nooy def ba commencer. te bu ñuy commencé jàng nga xam ni vraiment yii fii ñi ngi avancé. ok. waaw te fi mu toll nii yaa ngi ca dëkk bu sell ba Touba yaa ngi def liggéey boobu yaa ngi koy continuer di ko def. maa ngi koy def maa ngi jàngale affaire yi comme WhatsApp la foo mën a nekk mën ngaa jàngale loolu problème. ñi jàng tamit fu ñu mën a nekk ñi ngi jàng. am na ñu nekk France am ñu nekk Espagne Allemagne fépp ña ngi fa di jàng. parce que mbir mi génn na Italie fi mu nekk nii dem ci yeneen dëkk yi. waaw maanaam ñi koy jàng nag kayitu Italie la ñu am ndax. Italie la ñuy defee examen mais ñu ngi fépp xam nga muur yi dañuy voyager dañuy déplacé wu. waaw ñu ngi Allemagne ñu ngi France ki am cikku ci ki nga xam ne moom mujj am cikku ci bi. waaw Allemagne la jógee Allemagne la dafa jàng ba mën a def examen ci ñëw Allemagne jàng def examen bi enchaîné cikku ci bi am ko. ñëw soo ko war a dellu Allemagne te mi ngi may dégg xam naa émission bi. Italie la ñëwee def ko fi. Italie la ñëwee def ñaari examen yëpp. te ci ak seen i guida léegi nag mi ngi war a dellu. te cikku ci ak ci. moom ku ko am wax dëgg yàlla su ma yeboo ne soo ñàkkee liggéey yow la neex. waaw da ngay demander rek te gis naa ñu ci ñoo xam ne vraiment ñu ngi ci condition yu baax ndax ay camionnistes lañ. vraiment liggéey nag moom yàllaa ko yor parce que mën ngaa am lépp loo war a am te yàlla su ko yàlla tudd. waaw mën ngaa bañ a liggéey. waaw mais nag maanaam am ay outils tamit day yokk ses chances pour nga liggéey. mooy li ñu doon wax rek parce que ay fan ci ginnaaw dafa am benn waay bu soxla woon ay soudeur ak ay électricien. mu nekk nag mu nekk comme ku bugg a dawal camion il faut nga am qualification maanaam il faut nga am expérience bi ba noppi nga am qualification bi kon nag te loolu dafa manqué Europe man xam naa ci dara parce que waa jooju soxla ay électricien soudeur ñu bëri oo nañ ko mais ñi am mandarga yi bëriwul xam nga loolu donc wax xale yi ne lépp loo gis rek ci àddina njàng la il faut nga jàng te njàng léegi dafa yomb parce que tey ci WhatsApp yaa ngi nekk Touba nit ñi nekk Italie ñi nekk France ñi nekk Allemagne ñi nekk Espagne ñu ngi nii di jàng bay am ay diplôme lu mel ni permis B ak permis C wax dëgg yàlla loolu mandarga bu leer la boo xam ne xale yi dañ cee war a jàll bañ a nekk ci YouTube bi wala ci WhatsApp rek di déglu nekk passivement il faut nga nekk activement ngay jàng te liñ mën a jàngale ci YouTube ci WhatsApp ci Facebook dafa bëri mais parfois folklore bi lay nit ñi gën a topp ba fàtte seen bopp te nag léegi dafa graaw réseaux sociaux soo deful nank rek da ngay fàtte sa bopp Mohamed xanaa rek ñu yegg ci njeexteel programme bi di la wax donc ce numéro WhatsApp parce que nañ wax rek numéro WhatsApp boo xam ne képp ku ci soxla daf la cee mën a oo parfois nag ñu bëri dañ may oo man dama mujj sax mémoriser numéro bi nga xam ne ku ma oo rek damay am benn programme boo xam ne damay bës rek numéro Mohamed Seck ñëw ci yow. waaw dama ko mujj ci WhatsApp business dafa am lu ñuy wax catalogue nga xam ne dama def patente nga xam ne ku ma oo rek su ma bësee rek damay copier rek yónnee la ko du ma fi nekk sax di seet sa numéro dama koy copier rek yónnee la ko loolu ci ñi am WhatsApp business mooy am léegi Mohamed xanaa rek ñu bàyyi la donc nga joxe sa numéro
expliquer jeexal ñu jeexal ci programme bi après ñu door a terminer waaw numéro bi de moom 389 la 389 05 28744 waaw loolu ci italien la 389 05 389 waaw 05 28 744 mooy sama numéro téléphone. waaw baamtuwaat ko ci italien 389 05 28744 ok léegi Mohamed donc bëgg naa joxe tamit sama page YouTube pour ñu intéressé ñu mën faa dem parce que def naa fa ay exemple yu bari ci programme bi waaw Mohamed Seck ngi bind Mohamed Seck codice de la strada Mohamed Seck codice de la strada kooku ci YouTube la ci YouTube boo ko fa defee rek da ngay gis samay vidéo yu bari yoo xam ni maa ngi koy def ci yu bëree bëri waaw léegi Mohamed mbirum wolof la ñuy wax te looloo taxoon ñu naroon invité tey Abdourahim Leye yow wolof bi lan la lay jëriñ làkk bi est-ce que loo xam loo mokkal la wala da nga yëg ne rek comme wolof yi moderne rek moroom franco wolof sax lay wax moom la ñuy wax man mi su may wolof leerul te wax dëgg yàlla suñ gisee ab kàngam boo xam ne lépp loo xam ne ci kàllaama wolof da ko mën tekki expliquer ko barki démb rek mu ngi naan ma internet mooy lënd gi lënd gi kepp bureau mooy kepp wax dëgg yàlla di wax ne ñàkkul dinañ ko jotaat tey balaa ñuy tëdd comme ça ñu programmer beneen émission ak moom day wane ne rek réseaux sociaux am na nu mu ko tuddee de am mbaaru jokkoo bi waaw mbaaru jokkoo yi mooy réseaux sociaux mbaaru jokkoo yi waaw parce que xam nga italien mbaar reete la mooy mbaalu xam nga mooy reete italien xam nga reete lay wax mbaalu jokkoo yi waaye mbaalu jokkoo yi te nag dama wax ne la langue maternelle la langue wolof ak yeneen muy wolof muy soose muy pulaar dafa jël revanche ci langue française au Sénégal ndaxte mbokk yi avant internet di am avant médias yi di exploser au Sénégal ku wax rek ku déggul français da nga doon rusa wax ca Sénégal xanaa ñiy teg ñi doon wax diina léegi nag affaire bi dafa ubbeeku képp koo xam ne rek ba nga wax taal sa Facebook wala taal sa YouTube mën nga léegi wax te ñëpp te sooy wax pour nit ñi dégg la Sénégal léegi émission yu ëpp njëriñ muy ci télé yépp nag ca kàllaama wolof la ñuy wax bien que nag wolof yi comme niñ ko waxee dafa rax lu bëri muy dafa rax kàllaama français yu bëri loolu day wane ne mbokk yi jàng suñu làkk moo taxaw waaw jarul sax ay grève ak wala ay yuuxoog ay politique yu bëri moo di ne dafa imposer wu boppam fi mu nekk nii parce que képp kuy wax da ngay bëgg li ngay wax nit ñi dégg ko te soo làkkee français Sénégal ñu bëri duñu la dégg mais soo làkkee wolof nga làkk pulaar ñi ko war a dégg dinañ comprendre li ngay wax donc di wax ne rek kàllaama wolof lu am njëriñ la te nag wax dëgg yàlla koo xam ne dafa nekk Italie am problème code de la route su demee ci autoscole yi moniteur bi italien la koy wax te du comprendre mais yow nga bàyyi loolu yëpp di leen ko jàngal ci wolof te wax dëgg yàlla 464 personnes du lu tuuti ñu bëgg wax rek ban place lan nga xalaat en attendant ñuy jot Abdourahmane Leye beneen yoon nan nga xalaat pour le développement langue wolof fii ci immigré yi. waaw wolof bi de man moom comme ni nga ko waxee maa ngi bokk ci loo boobu nga xamante ni. dañuy taxale rek. ca laa bokk man na ma wax ne dégguñu wolof bu baax. man miy wax ak yow ci laa bokk. ci loo boobu laa bokk. waaw te loolu moo gën a yaatu parce que man gis nga ay jamono tàmbali woon naa sax ci code bi. gëstu ay baat. yoo xam ne nga koy dugal ci biir code bi ci son programme. ay olof ci wolof baat olof may wax dañ may laajal lu muy firi. ñoom dañ la koy laaj waaw. parce que am na benn jour benn waaye moo may laaj di ma laaj selebe yoon bi ngay wax ci kii ba mooy lan. selebe loolu mooy croisement. selebe yoon waaw mooy croisement. waaw damaa commencé di introduire baat yooyu mais après ma am ci difficulté moo tax ñu war a jàngat ñu war ñoo jàngalaat olof bi man en première position man dama war a jàngat ak ñu mel ni man ñu bari. tout à fait bu ko defee nag affaire yi gën a baax. dina wax Baye Diouf ni olof sénégalais yi wala africains yi ñu intelligent lañ. exact.
ndax gis nga olof bi. ba ma ko dugalee ci liggéey ba léegi da ngeen koo xamante ni déggut italien. bu war a def permis mais moom bëgg ko defee en français ndax moom dégg na français. léegi man programme bi may yore du français italien la. waaw. mais ñoom dañuy jël leçon en italien ci sama explication olof yi. di ko mën a combiner rek français bi. ba mën ca dem defi examen man bi sax maa ngi ci jàngal ay nit ñoo permis man mun ma laa expliquer nu ñuy def. est-ce que. kon xam nga ñun tëjuwuñ. mais problème bi mooy dafa am loo xamante ni benn genre kii bu ñu dugal benn barrière. benn barrière ñu mën a xam ne amuñ fi ñuy jaar. exact. te caabi bi mooy langue bi nga xam xam. waaw waaw làkk bi nga nàmp mooy xam-xam de wax dëgg yàlla ah fa la xam-xam di yeewoo waaw du. vraiment comme ni ko Abdourahim làkk du xam-xam waaye nag mënoo am xam-xam te jaaroo ci làkk te moo ko loo làkk waaw làkk surtout nag làkk bi nga nàmp mooy li gën a gaaw nag pour nga mën jàng xam-xam ñu ci bëri nag Sénégal dañ doon kurum suma maas gi dañuy la wax français rek yaakaar ne am nañ xam-xam parce que ñi waxal français la ñuy wax duñ ko comprendre rek nit ñi am nañu ci falu sax ba yore ci ay responsable suñu réew te wax dëgg yàlla kàllaama français bi rek lañ mokkal rek ba nax nit ñi ba yegg ca kaw te loolu lu doy waar la Mohamed donc ma bàyyi la nga wax sa dernière parole nit ñi sa mujjanteeg wax waaw parce que xam naa ne sëñ Abdourahim moom tey su fi ñëwoon wolof yu bëri dinañu corriger te wax dëgg yàlla mbokk yi rajo defaral suñu bopp suñ sañoon ñëpp jàng wolof comme ça lépp lu ñuy wax ci wolof ñu mën donc internet mooy lënd gi na ngeen ko jàpp waaw noonu la ko tekkee réseaux sociaux mooy mbaalu jokko yi lien mooy am na nu mu ko tekkee tey de ci lien lëkkalekaay mooy lien wax dëgg yàlla mu nekk ay baat yoo xam ne yu jaaru la te nee na baat yooyu mu ngi ci wolof dañ koo bàyyi woon mais ñu ngi ci wolof duñ fekk la ci wolof loolu nag wax dëgg yàlla lu ñu war a caytu la. ñu ngi koy wax sax baat yi ñu tudd fii yëpp daanaka ñu ngi koy wax suñuy wax. ñu ngi koy wax waaw nañ jokkoo waaw. baat yooyu yëpp ñu ngi koy utiliser waaye xam nga dañoo topp nasaraan bi nga xam ni. tax na ba ñu fàtte baat yu bëree bëri. waaw mu ne téléphone mooy. waaw mais man maa ngi. mooy jollosu téléphone mooy jollosu. jollosu waaw. waaw. ok man maa ngi sant ñëpp rek. waaw di la sant yow Baye Diouf yow moom dama lay beral si cant ndax xam naa ni. programme bi bañ koy commencé ci Calabria. Calabria koo xam-xam ni bon ci sud Italie la ñu bari population étrangère bu fa nekk. taxu ko bari lool. su ma demee ba nag ba ñëpp mën a xam programme bi grâce à Baye Diouf. jërëjëf. te it maanaam nekkul loo xam ne koy def pour ay wut xaalis ndax Baye Diouf bu doon am xaalis kon waxatuñ. bilaay. mais moom dafay dimbali nit ñi pour rek bon déjà man damay toog di xalaat sax Baye Diouf li muy def nii lan moo tax mu koy def. waaw xanaa mais nag après damay xam ne rek daa bëgg a dimbali Sénégalais yi di def ngir yàlla. waaw di ñu jàppale loolu tax. waaw xam nga Mohamed. ci loolu dinaa la ci tontu ñu bëri parce que ñu ci bëri parfois am na ñu ma koy wax yow li bëri da nga ciy def te doo ci am dara mel na leen suñ toppee tey ñi ñuy roy ci Sénégal ña ñuy roy Sénégal muy sëriñ su mag si amul kenn ku doon ci doon ut xaalis amul kenn ku ci doon ut xaalis te nag xaalis comme ni mu koy waxee Mohamed doo ko ut xaalis da ngay def lu baax mu fekk si la tey waaw xaalis ku loo wax ne day ut xaalis rek day nax boppam tey WhatsApp bi may wax ak yow ki ko créé ba mu koy créé jiitalul xaalis xam nga lan la waxoon mu ne dafa bëgg a créé loo xam ne nit ñëpp dañ koy jëriñoo ci àddina bi loolu la jiitaloon mais ay borom xaalis ñoo ñëw fekk ko mu toog ñu jox ko xaalis muy yow liggéey bi ngay def di jàngale code soo jiitaloon xaalis doo ko def soo jiitaloon xaalis da nga def mais tey su ma yeboo ne mu peut-être amoo ci alal mais mën nga ci am loo xam ne mën na la yore fol naa waaw mën na cee faj samay soxla wax dëgg yàlla waaw bu nga vraiment waaw donc parfois loolu mooy tardeel nit ñi parce que ñu ci bëri dañuy yaakaar mooy li may wax rek il faut nga ñu xamee la dara suñ la xamee dara xaalis day ñëw fekk si la mais yow doo ko wuti waaw loolu mais Baye Diouf loolu du ma la dog sax
mais il faut que ma taxaw ci parce que bari na loo xam ne nit mën na koo liggéey ci réewum Italie mais bëgg xaalis bu gaaw tax mënuñ koo liggéey ngoog te adduna bi faaw mu am ñu sacrifié wu pour mu am ñu pour nit ñi mën a dem ngoog liggéey bi nga xam ne moom laay def nii ba ma koy tàmbali man maa ci doon def xaalis waaye xaalis bi juguloon ci liggéey bi di ñëw ci man tout à fait te ba léegi yenn saa ma toll ci période yoo xam ni bu doon keneen la da ko fi bàyyi dem mu ngoog waaw parce que yenn saa yi da ngay gis sa bopp nii jox la xaalis mais léeg-léeg da ngay toog jamono joo xam ne doo jot benn dërëm mais du tee nga nekk fi parce que engagement la te 2016 ba léegi maa ngi koy def mu ngoog mooy li ma lay wax rek comme li nga wax nit dina war a xamee dara boo nekkee ci mbir bu neexee bu naqari da nga ko war a toog exact tout à fait waaw loolu la genre liggéey yi nag moom ku ci dugg da nga ciy sóoraale lu mel noonu tout à fait boo engagé woo dugg ci mbir bu metti nga daw gis naa fi ñoo xam ne engagé nañ mbir waaye ba tàngee gisatuñ leen fenn te xam nga man lenn rek lay daw Mohamed mooy fu coow am yàlla na ci yàlla mosul coow xuloo xeex loolu rek laa bañ moo xam ne su ma ci duggee gis coow ju bëri am ci rek man damay teggi suma tànk ndaxte nag lu nit def rek ci jàmm ak ci dal lañ koy maye ñaareel ba moo di ne effectivement nit daal fii li ñuy liggéey ci immigré yi parce que su yàlla ñëwee nga gis loo xam ne say moroomi doom gisuñ ko li ngay war a def rek mooy nga sonn ci jàpp ci te nit nag soo defee dara mu baax ba nit ñi jëriñoo ko ñaan gan lay ñaanal rek moo ëpp alal ñaan giñ lay ñaanal te ñàkkul ne liggéey bi ngay def ay nit ñaanal nañ yaa ngi ma doon nettali ndaw si nga xam ne jëkkëram def na le musul yaakaar ne jabaram dina am permis yaa ngi koy loolu mi ngi sa page ku dugg sa page xool remonté ci ginnaaw ay 2019 dana gis commentaire yi exact femme boobu kañ moo waaw ba may invité ci sa émission en 2019 waaw invitation vidéo bu ñu xoolee commentaire ba nga fa ba léegi ku dem denu gis maa nga fa tout à fait waaw nga xam ne loolu moom ki ko wax sax mosuma ko gis yàlla dogal na mosuma gis xam nga Mohamed kontaan na bëgg na kon ñaan yoo xam ne man sax laalaa ne ma ci ñaan yi loo xam ne ñaan yooyu su la dalee rek doo ragal dara non tout récemment rek am na koo xam ne mi ngi may ñaanal ba ñaanale Baye Diouf mu ne maa ngi sant Baye Diouf mi nga xam ne moo boole ak yow bu yàggul dara est-ce que mu nga dama la fàtte envoyé vocal mais dinaa ko wër ba gis ko envoyé la ko jërëjëf waaw Mohamed donc ñu ngi lay gërëm di ñaanal sëñ Abdourahmane Lay mi nga xam ne moom la jëloon programme bi te jotuñ ko tey mu nekk ci jàmm xam naa ne peut-être ni la ko yàlla nekkalee xanaa dañuy bàyyi saa yu libéré rek comme ça ñu toog def ci waxtaan ci su boobaa nag mbirum wolof carrément la ñuy wax Mohamed ñu ngi lay gërëm di la ñaanal jàmm di ñaan ngeen ñaanal ñu ca bërëb bu sell bi ngeen nekk ba yàlla dellu si la jàmm ba beneen yoon mbokk ñu ngi leen di ñaanal jàmm seen xarit Baye Diouf fii ci rajo Defaral suñu bopp nekkoon ak Mohamed Seck ñu ngi leen di ñaanal jàmm ba beneen yoon jërëjëf Mohamed jërëjëf rajo Defaral sunu bopp jaaxle dañ na ci moodu yi ku am looy laajteel dana la leer ci jaaxle mbir na nga laaj Baye Diouf gindi la rajo Defaral sunu bopp dindi na fi jaaxle